waxtaane neen qasida mawlana cheikh radiallahu anhu muy laqiitul Mustafa bi uruji nga xam ne moom la war a def tey muhaadara. Cheikh Moussa Soxna nag duñ ko présenté fii rawatina ci jotaay bi. mbooleem xasaais yoo xam ne dinañ ko tuddee nit ne ko cheikh làmboo na ko. cheikhu taalim la, cheikhu tarbiya la, cheikhu tarqiya la. jàng ba mu waree jàngee fii ci Medina Mawlana cheikh radiallahu anhu, jàngee ci mahad bi ba yàlla jox ko fa diplôme yu kawe, ba yàlla dogal ñu jëloon ko tey ci état muy liggéey. mu gis ne moom lim liggéeyal war a liggéeyal Mawlana cheikh radiallahu anhu daal taam loolu tuuti na si. mu jaay léppam jëndee ko xidmaal Mawlana cheikh radiallahu anhu. di yarekat yor mbooloo boo xam ne yépp yar na leen ci yàlla, waaye nag di doomi mbëggeel, ndax kuñ ne la kuy sa baay ñu ne Cheikh Babou Soxna wax dëgg yàlla wàcc nga. Cheikh Moussa fali ali microphone bayna aydikum sir wa ruuxul qudsi maa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. السلام عليكم ورحمة الله. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñu fi teew ñépp di jiital ci nuyoo boobu suñ sëriñ suñ doomi sëriñ cheikh Baye ibnu cheikh Mouhamadul Aqibu, di nuyu rakkam Seydi Ali, di nuyu rakkam cheikh Abdullah, di nuyu cheikh Abdullahi ibnu cheikh Mouhamadul Muntaqa. waaye ñi ngi jagleel nuyoo al aalimu al allaama al mufassiru al kabir al mujahid al muhib al fani fi mahabbati cheikhihi wa jaddihi, muy cheikh mam alhaaji ibnu cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu cheikh Ibrahim. di nuyu cheikh Ahmedu ibnu cheikh imam Hassan, di nuyu muxaddam yu barke yi fi teew yépp, di ndokkeel di nuyu cheikh Baye Thiam Aqibu mi nga xam ne moom laa àndal ak mboolem daayira jamiyatul birri wal islaax bu jógee koo Jalañ. ñi ngi gërëm sëriñ bi cheikh Mamal Xaaji ci teraanga ji mu ñu defal, jox ñu tey bés bi ne ñu nañ ko waxtaanal, tem óor ñu ne am na junne yoo xam ne bu leen ko santoon ci lay gën a yemb fuuf, waaye mbaaxam ak kóllëreem moo tax mu dénk ñu lii ba pare gunge ñu. ñu ngi ñaan sëriñ bi yal na yàlla dëgëral taxawaay bi. ñu ngi nuyu Seydil Munashid Baabul Xadara Seydi Ali al aalimu al allaama, di nuyu anisas cheikhi muy cheikh Maam Bay Fall ak cheikh Muxtaar Fall nga xam ne ay xaritu sëriñ bi lañ, ay soppeem lañ, ay wéttalam lañ,
ñu ngi leen di nuyu yéen ñépp di wax ne sëriñ bi daf ñuy waxtaan loo ci qasida jihaaran laqiitu almustafa bi uruji ila allahi min zal kawni waxta xuruji. qasida bi mi ngi nekk ci diwaani sitti ci diwaan bu ñuy wax manasiku ahlil widaad. qasida bi boo koy seet bayti yi mooy verset yi fukki bayti la ak juróom. xaafiye bi jiim la ñu ngi daanoo ci jiim. baxru bi ko bàyyi woy baxru tawil la moom la boroom xam-xami arudi di wax tawilun lahu duna albuxuuri fadailu fuulun mafailun fuulun mafailun. su fekkee tawil taam la bu fekkee amul qat'u mbaa mu am idmaar mbaa mu am tasyil mbaa mu am xadfu mbaa mu am xadaf yi nga xam ne shuara yi xam nañ ko te bàyyi bëgg na tawil lool di ci wéy. bëgg na itam baxrul basit bëgg na itam baxrul kaamil. xasida bi nag bàyyi daf ci wax di wéy rañaan gum rañaan jóge ko fi ci kaw ni bi dem ci yàlla. bam demee lan la dajal bi muy dem bim ñëwee lan la indiwaale lan la ko yàlla defal. te loolu néew na góori yàlla guñ dégg mu wax wii Baay wax, ndax ñun ñëpp war nañoo xam ne Baay Ñas du morom. ñun ñëpp war nañoo xam ne Baay Ñas amul ndend. ñun ñëpp war nañoo xam ne Baay a raw ñëpp. te loolu ci xasida bi lay defee déclaration bi ba nga xam ne amatul benn góoru yàlla booy xalaat ngay jël di ko teg ci kanamu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. te loolu yomb naa jàngale ci mbooloo mi ndax ñi fi nekk ñëpp bëggkati Cheikh Ibrahima lañ waaye kennalkati Cheikh Ibrahima lañ. bàyyi mu ne jihaaran laqiitu almustafa bi uruji ila allahi min dal kawni waqta xuruji jalilan jamilan kaamilan wa mubashiran bi darki muraadi alabdi waqta wuluji jazila nawaalin jaabiran jaamian hudan aluudu bihi fi madxali wa xuruji jubiltu bi xubbi alhaashimiyi wa in danat maraabicahu zaxraftu kulla nasiji jafaani manaami xiina yadcu rabiicuhu aya nafsu awbi lilxabibi wa cuuji jara alqalamu alaclaa bixukmin lixaakimin bi anni almucallaa ragma kulla culuji رجوعي من المولى لأحمد نازلا إلى الملأ الأعلى فويق بروجي كأني بريد السر للكل قاذفا بوقت هبوطي مثل وقت عروجي تلقاه مني كل روح مجرد صفى وقتهم والأمر غير مريجي وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حبى الإحسان قبل زنوجي ولغن حبيب حبى الإحسان قبل زنوجي فمن يتعلق بالأمين محبة ينال كل ما يهوى بشم أريجي محبته قوتي وروحي قوتي وأنسي ونصرتي ودرع الذي يبقى بدون فروجي محمد عبد الله سيد خلقه به تهتدي العرباء قبل زنوجي عليه صلاة الله ثم سلامه يغسل بالماح القطا والثلوج عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم عداد بروجي باي mu ne
jihaaran laqiitul Mustafa jihaaran ci jàkkaarle laqiitu laa dajee al Mustafa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nii laa gisee yonent bi jëhëran laa ko gisee nii laa jàkkaarloog moom nga ne ko loolu kañ la loolu fan nga ko gisee bàyyi mi ne bi uruji ci héeg gi ma doon héeg ilallaahi jëm ci yàlla te bàyyi nag yàgg naa héeg bàyyi sax xaqiqaam jugu fa ndax ku xam xaqiqa Cheikh Ibrahim da nga xam ne xaqiqaam jugul ci péeb yàlla bi waaye nag xaqiqa bi comme yàlla dafa def ay mbindéef def nafsul xalq xaqiqa boobu yàlla dafa bind ku ñuy wax Ibrahima Ñas alxaaji Abdullahi jur ko di baayam mama su jànq di yaayam xaqiqa boobu yàlla rotal ko ci biir loolu moo tax mag ñi xam ne bàyyi biir la ak biti Ibu Juuf ne ko ñay wu mag wi boof ci biir xar yi ndaw lu tumuranke doxandem bi wax ma kuy sa makkaan si di barxama ñay wu mag bi mooy xaqiqa bi mu doon xar yi mooy nit ñi kon Cheikh Ibrahima biir la ak biti biiram bi ñay la moo tax keneen ku uti soow mu doy ci keneen doo ko am Ibu Juuf ne bëyëg la muy rattu ku ko yaakaar doo màndim soow ñay wa jur na soow ma baawaan Sidi Barhama te soow moomu dem na fu ne mooy faydu bi wax na ne law shi'tu amma fayduhu lbasita wa adraku asraarahu lmuhita alima dalika fulanun wa fulan kada fulanun massamau kaliyaan bàyyi fii la jógee ko ci kawnu bi jëm ci yàlla kon nga dégg ne kawnu bi du yàlla kon nga dégg ne kawnu bi du yàlla yàlla nag gënta nekk barab ci barab waaye ay feeñuwaayam danay gën a feeñ ci feeñuwaay ndaxam jugul fii ñu nekk waaye anamu mi ngi ci kaw dëgg la waaye nu mu ko nekkee yooyu yépp boo ñëwul ci Cheikh Ibrahima mënoo ko xam loolu moo tax mu ne fala aarifun illa bi baabiya waaqifun udiiru wa asqil qawma turran bi faydati yii nga xam ne moom la yàlla dëxëñ kenn du ko xam mukk lu may dangaa taxaw ci sama bunt lépp lu nit di xam ci yàlla man Cheikh Ibrahima radiallahu anhu man maa koy xamale te loolu nag ñi jëw jàpp ci moom yépp xam nañ ko bàyyi mu ne ñu ne ko kañ nga gis yonantu bi mu ne waxta xuruji waxtu wi nga xam ne moom laa génnee ci kawnu bi ki ma njëkk a dajeel mooy yonantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na dëgg waykat ba nee na ko fa innaka baabullahi ay yumri in ata min gayrika laa yadxuli yow yonantu yàlla muhammad yaay bunta bi yàlla bi képp ku bëgg a jëm ci yàlla te jaaru ci yow du dugg mukk ci yàlla yàgg naa gis yonantu bi nag sallallahu alayhi wa sallam te ci njëlbeeni mbiram mel na ni nit ñi jaar fi nit ñi di jaar bind na lettre boo xam ne muhaawara la ko tuddee ak mukaalama baynahu wa bayna sirrihi an rabbi sirroom di ko laaj di jugee ko ci boromam bokk na ca lam ko laaj ne ko atara rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama yaqzatan ka baadi rijaali ne ko ndax gis nga yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkaarle comme góor yàlla yi bàyyi ne ko arju zalika min allahi tabaraka wa taala loolu ci njël benn minam la ne ko yaakaar naa gis yonantu bi ci yàlla mu ne ko aturidu an talqaahu ndax bëgg ngaa dajeeg yonantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne ko laa uridu wa in kuntu uridu fa uridu an laa uridu wa maa yuridu al muridu fa dalika alladi uridu bëggumaa dajeeg moom su fekkee damay bëgg sax damay bëgg bu ma dajeeg moom ndax li yàlla bëgg loolu rek laa bëgg yàlla bëgg na sama tëjliyaat bii di Ibrahima Niass dajeewu ko ak tëjliyaatu Muhammad rasulullahi ci benn jamono kon man bëgguma loolu mu tegal ko ci nag lakin uhibbuhu wa aarifuhu maarifatan law adraktuhu hayyan wa saaxabtuhu lama zaadani fi zeynika shay'an waaye nag bëgg naa ko xam boo xam ne su ma dundoon ak moom muy dund moom Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam ma nekk saxaabaam mbëggeel gi ak xam gi dara du ci yokku radiyallahu anhu moom noonu la meloon ci yonent yàlla muhammad waaye dem na ba gis yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barab yu bari gis na ko ci Paris nee na raaytu rasulallahi jahran wa yaqdatan bi Paris hal daka al mahallu mahalluhu Baay Kabir Fay nee na dafa toog ak Baay ci Paris mu jékki-jékki gis benn waay bu sol mante bu rouge bu rafet mu ñëw nuyu Baay doqwanteeg moom bi mu demee Baay ne Pa Kabir ndax xam nga kii kan la mu ne ko xaw ma ko mu ne ko rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam te gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Baay la yombe gis yonent bi ci Baay la yombe waaye góor yàlla yi ñun ñëpp dégg nañ Baay mu ne dañ daan dog ay dog ñeen fukki junne salaatul fatiha ngir gis yonent yàlla muhammad ndax gis yonent bi mooy aaxiru maqaamaati rijaali képp ku dem ba mën a gis yonent yàlla muhammad ak sa bëti bopp waxuma nga gis ko gis bi ko aarifine yi di gis ci xam-xam waxuma boobu de mooy nga gis ko comme ni ko yàlla gise binde bu boobaa yow weesu ngaa ut sëriñ te Baay laaj na benn laaj mag ñi bi mu leen ko laajee am ku ko tontu bokk na ci sëriñ Daara Ousmane Ndiaye bi mu waxee sëriñ Aliou daf ko ne man dey laaj bi ñu sëriñ bi laajoon tontu naa ko dama la ko bëgg a jox waaye nga garanti ma gis yonent yàlla muhammad ak sama bëti bopp Seydi Aliou ne ko damintuhu laka baadama samituhu min fihi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam garanti naa ni nga di nga gis yonent bi waaye garanti wu ma ko lu may dégg naa yonent bi ne ma di nga ko gis mu daal di ko koy jox xam ngeen ne sëñ Daara Ousmane Ndiaye gis na yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam Baay kon gis yonent bi ci moom la yombee gis na ko ci Paris waaye itam wax na ne gis na ko waaye gis bii may wax ci xam-xam la nee na raaytu rasulallahi aynan li rahmatin bihi yahtadi man dalla fi mahmahin xafrin gis naa yonentu yàlla muhammad mu nekk jëmmi yërmande joo xam ne képp ku réer ci manding ci moom ngay gindalikoo mooy képp ku am fanaaw bu mat boobu waree gindandiku rek il faut nga wàcc ci yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne gis na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fi lkainaati muxassasu gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi bind ne man Ibrahima Niass man maa nekk ambassadeur am ci mbindeef yi képp ku am looy jox yonent bi mbaa nga bëgg a dem ci yonent bi boo ñëwal ci Cheikh Ibrahima doo àgg ci yonent yàlla muhammad feneen mu wax ne raaytu rasulallahi jaada bi bugyati wa ma gaaba anni daharan yaa ngi dégg wa ma gaaba anni daharan barran wala bahra gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma soxla woon yépp mu jox ma ko bàyyi lim am yépp yonent bi moo ko jox bàyyi kenn defalu ko dara léppam ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jóge waaye lim ci teg mooy yonent bi du tàqalikoog man su ma nekkee ci jéeri ji ak su ma nekkee ci géej gi kon bi muy dem ci yàlla jóge ko ci kaw ni bi gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkaarle nga ne bàyyi comme gis nga yonent bi wax ma nu mel bàyyi ne jalilan ku màgg la jamilan ku rafet la kaamilan ku mat la wa mubashiran kuy bégale la yonent bi ku màgg la wax na dëgg wax na ko beneen woy ne ko jamaata wajudan haybatan wa jalala wa absartu min dha bahjatan wa jamala jamaata mooy yaa boole li nga boole bëri na mooy jamaata yaa boole waaye li nga boole bëri na danaa ci seppi nag tabe wajudan danaa ci tebbi wegu yonentu yàlla muhammad ku wegu la woon ku taaru la woon waaye bàyyi mu ne ci sa taaru boobu gis naa ci ne ku màgg nga bàyyi wax na ne yuusufu alayhi salaam
Zuleyxa mi ko doon sàkku ci pale ba di ko wax ne ko haytalak ñëwal yaama moom bàyyi mu ne yuusufu lu mu rafet yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko dàq foofu waaye li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn jigéen mësu koo ñemee wax di ko sàkku mooy taaram bi dafa àndoon ak wegeel amaa yonent yàlla yaa ngi dégg yuusufu nag taaram bi dafa ànduloon ak wegeel te bàyyi wax na ne wa kulluhum xaazal makaarima wal ula wa maa kal imaam al haashimiyi xisaala yonentu yépp a baax yonentu yépp a am teraanga yonentu yépp a kawe waaye kenn melu ci ni yonentu yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yonentu bi ku màgg la daan na dox ci Makka rek nit gis ko rek di tiit di lox mu ne la dalal man doomi jigéen laa joo xam ne dafa daan lekk fii ci Makka seeli yàpp ñoom dañ koo ragaloon ngir màggaayam bés Abu Jahlin mas naa leb benn nit ci Makka gélém bañ ko koo fay waa ji doxandem la woon mu wax ba sonn Abu Jahl ne du ko fay muy wër pour laajte kan moo koy dimbale ba Abu Jahl fay ko bor bi ñu ne ko demal ci Muhammad mu dem ci Muhammad wax ko sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jàpp ci loxoom ñëw fëgg bi mu fëggee ne Abu Jahl ne ko kookan la mu ne ko man la Muhammad lan la mu ne ko ibbil mu ibbi mu ne ko kii laa bëgg nga fay ko borom bi mu ne ko léegi mu ibbi indi xaalis bi di compter ba mat yaa ngi dégg mu dem loolu li ko def mooy wegeelam bi moo tax sallallahu alayhi wa sallam wegeelam gi keroog bi mu ibbee màkkatal mukarama li muy bëri yërmande xol bi nim bañee xërëm dafa aju direct ci biir kaaba ga yore yatam bi di dugg ci biir kaaba gi di toj xërëm yi di jàng laaya ji waqul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa waaye noonu la rafetee taaram bi ak yërmandem gi àgg na ci benn waaye bu yore woon gëlëm di ko toroxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg ci biir toolam bi mu gis gëlëm gi ñëw daal di jël gémmiñam gi teg ko ci nopp yonent yàlla muhammad bi mu paree yonent bi ne kan moom gëlëm gi waa ji ne ko man mu ne gëlëm gi tawat na ma ne ma da nga koy toroxal waaye nit ki yow yërëmal mindee fi yàlla mi ko amoon yërmande la bàyyi mu ne keroog bi mu jàppee waa Màkka ibbi ko ñëw mu ne mbokkam yépp mu jàpp leen not leen bi muy dugg biir Màkka ci kersaam ak yërmandeem bàyyi mu ne keroog yonent bi comme jànqa ndax kersa mi ngi sëgg ba nga xam ne sikkiñam bi mi ngi tege ci dënnam bi bi mu ñëwee ba tiim leen daf leen a wax ne maza tazunnu bi anni fa'ilun bikum ñu ne ko axun karimun ibnu axin karim mu ne leen idhabu fa antum tulaqa ana lan ngeen foog ne tey loolu laa leen di def ñu ne ko mbokk mu baax nga doomi mbokk mu baax nga mu ne leen dem leen tey baal naa leen waaye ku màgg la ndax xaqiqaam bi dafa denc wilaaya waaye ku rafet la ndax xaqiqaam bi dafa denc nubuwa wilaaya gim denc moo tax jalilan nubuwa gim denc moo tax jamilan kaamilan ku mat la ndax xaqiqaam bi dafa denc xilaafatu ki boole nag nubuwa ak wilaaya kii rek mooy ki mat nubuwa mooy lan mooy ki feeñoo melo yàlla wilaaya mooy lan mooy ki feeñoo turu yàlla ñoom ñaar ñooñu nag ñoo daw dugg ci jëmmi Cheikh Ibrahima bi ngeen xam ne kon jëmm ak tur melo ak tur fuñ feen jëmm moo fay nekk loolu moo tax Cheikh Ibrahima nekk xilaafa an zatillahi tabaraka wa taala yaa ngi dégg bi nga xam ne moo yore al xilaafa al mutlaq moom xilaafa gi mu yore mooy nubuwa gi yonent yàlla Muhammad yore nga xam ne nubuwa li muy for yonent bi tëj na ko bu yàgg ne ana aaxibun la nabiya baadi man maay yonent yàlla Muhammad maay yonent bi mujj amul beneen yonent bu nekk sama gannaaw leen moo tax mooy lépp lu yàlla bëgg ci lu xaraam ak lu dagan wax na ko te loolu terewul ba léegi aalam baa ngi dem xilaafa anillahi tabaraka wa taala bi bàyyi ñëwee daf ko tëj mooy li tax parce que lépp lu yàlla bëggoon ci ñu xam ko bàyyi xamale na ko léegi nag àddina baa ngi dox ci contrôle yi yonent yàlla Muhammad
ci lislaam di dox ci contrôle Seydi Ahmad Tijaani ci wilaya di dox ci contrôle Cheikh Ibrahima radiallahu anhu ci al xilaafa loolu nag fadlullahi la yàllaa ko jox Cheikh Ibrahima radiallahu anhu ak lu wootekat yi woote loolu mag ñi xamoon nañ ko ba alaaji Momar Zeynab bu waxoon na leen yaa duaatal waqti fatruku da'wa wa ummu ila barhama haadil bariyati yéen wootekat yi bàyyi leen dëgër bopp te bàyyi woote te ngeen jublu barhama mi nga xam ne mooy haadil bariyati barhama xaalam bàyyi na ko fi dafay juble barhama bindam bàyyi na ko fi dafay juble wax na ko wa inna xutuuti lil anaami saadatun fa lam yashqa man ra'aani wa xattiya nee na même su man même bu ngeen gisul sama jëmm sax sama mbind texe la pour képp ku ko xam moo tax mu teel a wax ca njël ne képp ku bëgg a jëriñu ci man laa budda mu mokkal li ma bind gis yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sharia lu sax la yonentu bi wax na ne ci xadis ne képp ku ma gis ci nelaw xal si nga maa gis mooy di nga ma gis jëhëran balaa ngay dee wala bu alaxira di nga bokk ci ñi ma gis xadis ji nag ñëw na ci ay riwaaye yu bari bari am na beneen riwaaye bu ñëw ne yonent bi nee na képp ku ma gis ci nelaw man nga gis ndax seytaane mënta melowoo sama melo beneen xadis wax na ne képp ku ma gis li nga gis dëgg la mooy man nga gis xaqiqatan kon sax na ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ñuy gis la gis ko imam Ghazali wax na ne radiyallahu anhu gis yonent yàlla muhammad mën naa nekk mu ne waaye boo koy gis mënoo koo gisee ci jëmm ji ko yàlla bind mu nekkee ko ci raw dàmba boo koy gis da nga koy gis ci shaklu ruuxam al muqaddasa loolu nag waxi imam Ghazali rek la am na beneen boroom xam-xam bu wax ne moom soo ko gisee moom rek nga gis loolu boroom xam-xam yi dañ ci ibbi bunt bu yaatu dama ci bañ a xuus lu bari jël temps bu bari wéral na itam ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne ñu nekk ci imam Shafii lañ ay Shafii lañ ak Maliki ñu bokk ci ngir gi yépp ñu wéral ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ñuy gis la suñ sëriñ Mawlana Ahmad Tijaani gis na yonent Cheikhu Tijaani ca abi samxun ne ko da anka kulla shuyuuxi wa dhar ana murabbika wa cheikhuka al abar Abdul Qadir al Jeylaani gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis na ko laata tusubaar bi jot yonent bi ne ko takallam waxal mu wax ko ne ko yaa abata yow suma baay naka laay waxee ak fusahaa u Bagdad bii yonent bi ne ko waxal mu ne bi mu jullee tusubaar ba pare mu gis mbooloo mu bari mu taxaw ci kanamam mu commencé di takkine di tiit mu ne mu gis Ali ibnu Abi Talib Ali ibnu Abi Talib ne ko doo wax mu ne mu noppi fekk yonent bi mu ko gisee ne ko waxal dafa ne ko ŋaaŋal mu ŋaaŋ yonent bi tëfli ci làmmiñam juróom-ñaari yoon Ali ibn Abi Talib bi mu ko ne waxal mu tiit daf ko ne ŋaaŋal mu ŋaaŋ mu tëfli ci gémmiñam gi juróom-benn yoon Abdou Khadir ne ko lan moo tax mottali woo ko juróom-ñaar mu ne ko ta'adduban maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Ali ibn Abdou Khadir Jeylaani mu ne ci laa commencé di wax ay arab yu fasaha ginnaaw bu yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tëflee ci sama yaa ngi dégg làmmiñ boobu wax Abu Abbas almarfi sëriñu imam Buseyri daan na wax ne su ma toogoon xëftu te gisuma yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn gerndeeku dootuma lim sama bopp ci jullit ñi nettali nañ ne Abul Abbas at-Tanji wax na ne moom dafa dem ci Ahmed
Seydi Ahmed ar-Rufaa'i mu nekk wàllu yàlla bu mag mu ne ma ñëw ci moom ne ko damaa bëgg a ànd ak yow pour nga nekk sama sëriñ mu ne Seydi Ahmed Rufaa'i ne ko man duma sa sëriñ Abdourahim dëkk ca xanaa mooy sa sëriñ mu ne bi ma daal di tukki dem ca xanaa dem ci Abdourahim ne ko dama bëgg a nekk sa taalibe mu ne Abdourahim ne ko ndax xam nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko xaw ma ko mu ne ko demal baytul maqdis ba xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mu dem baytul maqdis mu ne bi mu demee ba dugg ci biir baytul maqdis dafa teg tànkam ci biir bayti bi rek mu ne mu gis asamaan si ak suuf si ak aras ak kursi yu lépp fees dell ak yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne mu delsiwaat ci Abdourahim mu ne ko nag ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko xam naa ko mu ne ko kon yow sa tariqa mi ngi soog a mat mu ne Abdourahim ne ko lam yakunil aqtaabu aqtaaban wal awtaadu awtaadan wal awliyaau awliyaan illa bi maarifati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Abdourahim ne ko xutbu yi duñ nekk xutbu awtaad yi duñ nekk awtaad wali yi duñ nekk wali yu mukk lu may ñu xam kan mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam yonent bi nag ci jamono ji ak sax mën naa wax jamono ñu wéy mënoo koo def lu may nga ñëw ci Cheikh Ibrahima radiallahu anhu moo tax bàyyi mu ne yonent bi ni mel mooy jalilan jamilan kaamilan ku màgg la ku rafet la waaye ku mat la wa mubashiran kuy bégale la bi darki muraadil abdi waaye ku xam nam mi jaam bi la mooy bi may dugg ci biir pays bi yonent bi xamoon na man lan mooy sama bëgg-bëgg bi may dugg ci pays bi waxta wulu ji waxtu yi may dugg ñu ne ko nu mel dolli ñu mela yonent bi bàyyi na jazila nawaalin yonent yàlla muhammad ku bëri may la yonentu may gu waay am yonent bi moo la ko may huwal kullu minhul kullu batnan wa zahiran fa bahrun siwaahu ma lana fihi mashrabu bàyyi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp ci moom la jógee beneen géej bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun amuñ ci benn naanuwaay yonent bi xam na li Baay bëgg Baay wax na ne wa qaddaral Mustafa maa rumtu min sigari wal yawma qad shaaba fawdi sayid al arabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na li ma doon sàkku boobu maa ngi nekk ndaw waaye tey jii sama bopp bi yépp béjjaaw na yow yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam te moom yonent bi rek la bëgg wax na sax ci axis ne aruumu nazrata xibbi wal wuquufu la daa qabri nabil Mustafa wal kawnu fi l adami maa ngi bëgg gis yonent bi taxaw ci xabroom te booba maa ngi ñaan kawnu bi na nekk ci adam na nekk ci adam mooy kawnu bi na ñàkk moo tax yonent bi bàyyi mu ne jazila nawaalin yonent moo may Ibrahim moo may Muusa moo may Nuuhin moo may bàyyi wax na ne kazaaka karamatun li ahli wilayatin fa minhu unilu ma unilu li yuhmada yonent yi liñ am yépp yonent bi moo leen ko may xataa karaama yi yonent yàlla Muhammad yonent yu wàlli yi am sax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko may ngir ñu sant yàlla bàyyi mu ne jaabiran yonent bi ku mën a jàng damm la lépp lu yàqu yonent bi moo koy defar jaami an hudan moo boole mboolem jub aluudu bihi bàyyi mu ne dana ma wéeru ci yonent bi fii matqali ci sama tàbbi wa xuruuj yi ak su may génn su may dugg ci yonent bi laay wéeru su may génn itam ci yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam laay wéeru bu ko defee damay waaxu rek bu gaaw ndax bëgg naa sëriñ bi siira te bëgguma jël temps bi mu bari lool mu ne jubbiltu bi xubbil haashimi yi dañ maa mooñaale bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy huwa mashbulun bi xubbi nabii sallallahu alayhi wa sallam yéen ñëpp jàng ngeen ci laamiyatul afaal ci faula bi dammin waajane huwa li maanan alayhi man yaqumu bihi majbulun aw kalladi alayhi qad jubila
maanaam faula bi damm ni ki faquha ku dégg feq la boo koy firi mooy man yaqumu bihi majbul mooy dafa dem ba dañ koo bindaale dégg ak feq gi aw kalladi alayhi qad jubila bàyyi nag mu ne man jubiltu bi hubbil hashimi yi dañ maa bindaale ma bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wasallam nee na qad ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbiya lam yaxluq makanan wala waqta damaa bëgg yonantu bi ba soo ma gisee man ma nekk yonantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam te boobu sax yàlla bindagul barab bindagul espace mooy booba wilaaya amut nubuwa amut mooy bi may bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ca zaat ba la déparé bi yàlla ne kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an uraf bàyyi mu ne bi ma ñëwee ci lisaanul xalqi danaa ko amee wax bi lisaanil xaqi mooy inna ni qabla al baraya xubbuhu suxlul jinaani fa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani bàyyi mu ne dañ maa bindaalee bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam même wax na sax ne fa xubbi thaabitun mutawaatirun sama bëggeel gi lu sax la lu toftaloo la xafawtu abi qaasaahu wa huwa kabiru dama xencu sama baay mu jànkuwanteeg mbëggeel gi te boobu suma baay mag la kon dafa judduwaale mbëggeel gi waaye yàlla moo ko mooñaalee mbëggeel gi radiyallahu anhu mu ne wa in danat saa bu ma jegee wala saa bu jegee ma rabion ay pakkam mooy su ma demee ba dugg bil medina nag zaxaraftu danaa rafetal kulla nasiji bépp rabb gu may rabb pour way yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wax na ca atayfun sara am anna rakbiya yammama mawatina xayri nnaasi lisseyri sammama wa hal ya tura anni an uniixu bi baabihi wa amshi bi ta'dibin li taha musallima unaadihi taha munhamilna muhammada ataaka xadimun shaa'ibul fawdi mu'dima a azkuru xaali am kafaaka fa innama takarramta lii min qablu maa kunta mulzama bi muy dugg ci biir Medina rek lay way yooyu bay wax ne unaadihi taha munhamilna muhammadan dem naa ba ci xabrom bi di deyaaleeg moom naan ko ataaka xadimun shaa'ibul fawdi mu'dima sa bëkk néeg bi ñëwati na waaye nag ku béjjaaw la mooy dama laa bëgg ba liggéeyal la ba béjjaaw gis nga xilaafatul uzma li bàyyi nekk ku ko nekk faw nga dugal nit ñi ci diine ji xam ngeen ne wuutu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam te yow mënoo dugal ci diine ji lu tolloog fukki nit buñ la ko naxee mbaa nga gëm ko itam ci caaxaan nga nekk du dëgg moom bi mu uutoo yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne wa qad alima al aqwaamu anni xadimuhu fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya góor ñi gaa ñi xam nañ ne man maay bëkk néegi yonantu bi mooy man maa ko uutu man maa ko fii liggéeyal te itam pour nga jokkoog yonantu bi faw nga jokkoog moom loolu moo taxoon mu jugee koo fii dem ba tamalle ne jiitu ila tamalle qasdi nasri diinal muhaymini fa yu'li qadri jiitu wa ma amkana nuzulu li kasrati nnaasi wala alxululu fa tirtu fawran xiifatan li yende fa ka anna kulla alxalqi saaru indi hunaka araani xayaun wa xajal mala abdu ibrahima ma lahu qad yujal nee na damaa dem tamalle li tax mooy pour ma dimbale diine ji waay boo uto yonent bi génnal dimbale diine ji fu kenn newul nga dugal fa lislaam pour nga wan nit ñi sax ne yow yaa doon yonent bi du noonu mu ne bi ma ñëwee foofu ci tamale avion bi dafa bëri aéroport bi dafa bëri nit ba avion bu munta atterrir mu ne ma dem yende bi ma demee yende mu mel ni mbindeef yëpp dañoo ñëw ci man ka anna kullal xalqi saaru indi ñépp nag di ko màggal foofa bàyyi mu ne waxtaan naa fa ba dugal fa lu tolloog 4 junne ci nit loolu la archive yi génne mais bàyyi ne alaafan kali faatul adda ay junne la yoo xam ne nit mënu koo compter toog ci benn jotaay waaraate ba lu tolloog ay junne ci nit dugg ci lislaam man dama ne loolu gëj nañ koo gis bi fi alaaji Ibrahima Ñas nekkul waay boo ko doon noo wan ñu ko parce que dañ koo namm dañoo nam mu toog ci jotaay di waxtaan ba lu mat
téeméeri nit dugg, waxatuma sax junne, téeméeri nit laa wax. ki ko fi mujjee def am juróom benn téeméer sëtam bu baax bi la imaam Hasan. waaye foofu la ñuy xaar xulafaa yi, foofu lañ leen di xaar wan leen ñu loolu lañ namm. dañoo namm toog di waxtaan ba yahud yi ak nasaraan yi dugg ci yonent bi, ngeen def ko sax ngir sagal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yéen xalifa yi bokk bu ngeen ko deful néew leen ci rang gi rek bokk ci muqaddam yi di tarbiya di doxale aawoot laawoot jabaroot malakoot naasoot te noppi. bàyyi mu ne nag bu ma ñëwee ci pàkkam rek commencé naa di way di ko wax sama soxla radiyallahu anhu. nee na mbëggeel gi ni may def mooy jëfaani manaami, jëfaani beccengal na ma mooy bàyyi na ma, manaami sama nelaw yi xiina yaddunu saa boo xamee ne jege na rabiahu weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. saa bu weeru yonent bi ñëwee sama nelaw yëpp daf may bàyyi, dootuma nelawati. ayaa nafsu yow bakkan bi aw bi dellul lil habibi ñeal, yaa ngi dégg soppe bi, wa uji dellisil ba tey. bakkan bi dafa bi bu koy wax mooy nafsu xalxam lay wax, dellisil ci habib bi ci soppe bi mu yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi nag yàgg na ko ñàkk a nelawloo, jugee na Kees jëm Ndar di way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi ci train bi, waaye ñépp a ngi nelaw, man moom maa ngi xoole ngir yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. wax na ne bi may bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allaqtu bihi wannaasu fi sinnatil kara tamatta'tu minhu dahra is kuntu mufrada. aju naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boobu nit ñi ñu ngi ci tatak ngémmentu, booy ñépp a ngi nelaw. may bànneexu ci moom te boobu man ku wéet laa. mu ne jaraa daw na, wax ju rëy jaa ngi ni nag. lii Baay wax war naa gàcceel képp kuy taxaw ci xadara Baay di oote. lii Baay wax war naa gàcceel xataa beneen waliyu sax buy diir boppam di ko yemale ak Cheikh Ibrahim. Sukayri ja day waxoon na ko ne ginnaaw boo xamee ne def na ak Baay ay murasalaat yu baree bari, Sukayri ja ci njëlbeenu mbiram Baay daf koo tegoon fi ko ñépp tegoon. lépp lu muy daf koy tàggu. buy Baay dafa am teggin. bi mu demee ba mu xaw a gis boppam, Baay daf ko wax ne ko nag man awma fii ci yow soxla, alaaxira itam awma ci yow soxla, man yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa soxla. te dëgg la, parce que Baay xaqu la min al xaqaayiq, bokkul ak Sukayri ja. bi Sukayri ja demee ba gis Baay dëggantaan, gis bi Baay waxoon sëñ Aliou ne ko ashhadu bi annaka raaytani xaqan, Baay wax na sëriñ Aliou ne ko maa ngi seede ne yow gis nga ma dëgg-dëgg. kon Baay dañ koy gis ci dëgg. mu ne ko seede naa ne yow sëñ Aliou gis nga ma dëgg-dëgg. Sukayri ja daf ko ne shahidtu lakum fathan mubinan bima lakum bihi alxaqu min bayni albariyati xat xasa. seede naa ne nag am nga fathu, waaye fathu bi nga am yàllaa la ko jagleel. yaa doon nu Cheikh Tidiane, yaa doon nu xaatimu yaa ngi dégg xaatimam ba. dem na ba ca way wa mu ne ko bëri na kuñ lay diiral ci sa kawe gi nga kawe, ne ku kawe la, kooku bu doon naawkat la ay dunqam suqeeku na bu yàgg. kon bëri na ku ñuy tëkkaleeg Baay ci baatin, fekk alaku na torox na suufe na bu yàgg, te mi ngi sol ay dara jesneer di am oto di def léeg, waaye ci baatin moom naawatul. di wax yi te mën ngaa ñàkk bañ a naaw, te wax yi di régler, waaye nag sa place ca pays ba moom dëgg-dëgg nag kenn du la fa gis. wax yi moom kenn mënu koo tere kenn, waaye maqaama ya mën nañ koo tere. damay wax ne nit mën naa am xel mokkal li juge yi di àtte yépp, ne ku sàcc buñ lay jugé danañ la tëj juróom-benn weer wala fukki weer, ku rey nit nangam, ku violé nangam. nga xam li ñuy àtte Sénégal yépp, bu la neexee sax nga am mbubu avocat sol ko, bu la neexee nga am néeg
boo xam ne da ngay teg lépp naan taisez-vous di fëgg bu la neexee am ñu ñëw waaye nag bu la gouvernement bi jëlul doo nekk mukk juge koo àtte itam ne dañ koy tëj taxul ñu tëj ko mooy li fi xew léegi rek ñiy bàyyi lu te àgguñ ci maqaama bàyyi. dof ba dafa nekk ci dëkk bi ne nañ ko fal président de la république far fos waa dëkk bi amatuñ jàmm kuy waxtaan mu ñëw toj sànni xeer jël yet dàqe paa yi waxtaan ne dof bii nag nañ sàkk ci moom pexe ñu ne lañ koy pexelee ñu ne nañ ko tabaxal néeg ne ko pale baa ngi buñ paree ut ay këyit jox ko ne ko nay signé ñu tabax néeg bu baax defal ko pale defal ko lépp ne dof bi pale baa ngi dof bi ne waaw baax na kon am naa pale ñu dugal ko ne ko sa table baa ngi jox ko ay chaise jox ko bic ne ko del signé dof bi nekk ci biir di signé rek paa yi waa dëkk ba soogu mën a génn def li ñuy def kon ñii bàyyi lu su fekkee ne buñ nekkul bàyyi pays bi du réglé nañ nekk bàyyi ñun ñu nekk ci pays bi te ànd ak bàyyi ñoom ñooy taxaw maqaama moom nañ jël di signé rek fekk ne bàyyi moom mi ngi bokk fii taalibe yi parce que wax na ne isan sarafal waaruna an daf ni jussati baqiitu bii ahyaa li yawmi liqaayi man buñ ma suulee fii ba ñuy suul ba pare ma des fa maag yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba may dajeeg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam te wax na ne bi qabri wa yu'til abdamal kulla xayara sama qabru bi la ñuy joxee jaam bi lépp luy jaaxal nit loolu ku nekk war na koo mën a gëm moo tax pour ñu ne feneen di oote feneen leneen ñun ñu nekk fii ànd ak baay loolu baay moo ko def tasarruf buñ ma wax nag ne li ngay wax ëpp na li may wax ëppul li may wax loolu la mooy dëgg baay mu ne wax jaa ngi ni jara daw na xalamul aala xalimbagu kawe ga déglul bàyyi li ko fal ci mbindeef yi décret bi ko fal jaraa daw na xalamul aala xalimbagu kawe ga lan la dawal bi xukumin ci benn décret bàyyi mu ne xalimbagu kawe gu mag gi bind na benn décret ñu ne ko bàyyi décret bi kan moo ko def mu ne alxaakim yàlla moo jël xalamul aala jël lawhul mahfuz bind benn décret ñu ne bàyyi lan la yàlla bind décret bi lan la bàyyi ne bi annil mualla man maay ko kuñ kawel ki man maay kiñ kawel ci ñépp Cheikh Ibrahima nee na loolu yàlla bind jël xalimba gi bind man maa kawe bàyyi a kawe ba kawe ci juddu bàyyi rekk juddu ne waqad tamma fathi inda mahdi waqad anat jamiu rijalil ghaybi tahta qada'i dama indiwaale fatu kon bàyyi mooy mualla ndax ñun xam nañ ci pays bi ku indiwaale fatu xam nañ ko buñ ko xamee tim kenn waxagu ko ku ko wax itam damaa yaakaar ne bàyyi ngay topp ndor waaye balaa boobu bàyyi nee na bi annil mualla ñu ne fan nga mualla mu ne qad tamma fati inda mahdi kon bi annil mualla kon liir yépp liir bi ci gën a màgg mooy bàyyi li tax mooy moo ci judduwaale fatu lan moo tax bi annil mualla liir yi yépp bàyyi rekk a ci juddu indiwaale fatu liir yi bàyyi ci njëkk a am taalibe wa qad anat jamiu rijalil ghaybi tahta qada'i kon bi annil mualla bàyyi nee na jara qalamul ala bi annil mualla man maa kawe ci juddu bi ma am kenn amu ko alhamdulillahi nachatu tahira maa qultu faxlan bal nataxtu shakira damaa sosu rek laab waxuma ko ngir puukare dama ko wax ngir sant yàlla lu tax bi annil mualla man maay ko kawe ki Baay radiyallahu anhu la yàlla may mu juddu bim juddoo nekk xale tu tànk Baay Kabir Fay bu ñëwaan kii bàyyu Paa Kabir Fay nu mu tuddati sax Cheikh Omar Fay bu ñëwaan seet si mamalaaji indi di may xale yi ku nekk daf lay laaj foo toll bu ñëwee ci bàyyi bu ne foo toll moromam ñi ñoo koy wax ne ko kii mokkal na alquran bu yàgg lan moo tax bi annil mualla ndax yàlla moo bind ne man maay mualla man maay ko kawe ki kon moom jàngam kenn du xam fan fu mu jaar lan moo tax bi annil mualla bàyyi la yàlla may bi mu amee 21 ans la taalif téere ruhul adab wali bani 21 sana madiratan maqbulatan mustahsana donte bu dee am na ñuy jàng naan loolu duwut 20 ans ak loolu yëpp ñun 20 ans rek lañ koy def ndax am nañ sukkandiku waaye ci téere bi donte bu dee keneen wax na ko itam loolu mooy sunu sukkandiku waaye ñun
bi annil mualla moom la yàlla jox faydu bi loolu faydu bi keneen kum feeñ ci moom bàyyi nee na majaazan laa xaqiqatan du xaqiqa majaaz rek la lan moo tax bi annil mualla yàlla décret ne bàyyi moo sut ku sut nag li sut lañ koy jox yonentu yàlla muhammad moo mayee lu nekk waaye yàlla def mu feeñu ci meloom wi yàlla jox ko xam-xami sharia muy xamele melo yàlla yi Cheikh Tidiane yàllaa ko jox tariqa bi muy xamle turi yàlla yi bàyyi yàlla jox ko faydu bi muy xamle jëmmi yàlla ji lan moo tax bi annil mualla lan moo gën a kawe yàlla dara gën a kawe yàlla kon kii xamale yàlla moo sut ñépp bàyyi mu ne yàlla bind bi annil mualla man maay kuñ kaweel ki bàyyi nee na radiyallahu anhu man la yàlla defal di ma sol xam-xam ba ma ne xat nii mahlan ruwaydan xat ma la tabat nii xat xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi yàlla duyal na ma ba duyal ma lu ma ne yàlla doy na li tax mu ne doy na nag mooy def koo duyal meloom yi duyal ko turam yi duyal ko jëmm ji waa jëmmi yàlla ji nag wa anna ila rabbika almuntaha moo tax mu ne ko xat nii mahlan ruwaydan xat ma la tabat nii loolu li tax mooy jala qalamul ala bi hukmin li hakimin bi annil mualla comme Baye moom lañ kaweel nag keneen koo yëkkati ne moom dafay jiitu Baye dafay kawe ginnaaw Baye man kooku li ma séentu ci moom mooy dana daanu jël bu ñaaw te bu daanoo ndong la ca suuf la jëm parce que bi annil mualla te Baye fees na dell place am mais li ci Baye teg moo gën a neex bi annil mualla man maay kuñ kaweel ki raxma kulla uluji ànd ak toroxtaange képp kuy bañ loolu mooy ànd ak toroxtaange képp kuy bëgg a ekkati keneen rek kon Baye dem na ci yàlla ci yonantu bi la jaar war nañu ni mel wax na li ko yàlla defal wax na maqaamaam Baye ngi delsi jóge ko ci peeb yàlla mu ne rujui sama dellu si minal mawla jóge ko ci yàlla naazilan aji wàcc laa li ahmada ci yonantu yàlla muhammad bi ma jóge ko ci yàlla maa ngi wàcc ci ahmad wa xayyama xalbi inda ahmada la ura amilu ila al axyaari baada baqaayi nee na sama xol bii kim tàntal toog fa mooy ahmad doo ma gis nag ma génn ci boobule tànt ginnaaw bu ma desee wax na ne bi ma delsee ilal mala il ala jëm ci mbooloo mu kawe ma fu waqe buruuj yi ci kaw nguuna yi kon bi mu delsee fan la nekkaat ci yonentu yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam te loolu la bëgg sax ci taalibeem yi nga xam ne defal na leen rañaan Baye sax wax na ne moom sax dafay rañaanale te dëgg la ndax ci xam-xami munaasabaat laay wax ci xam-xami munaasabaat kii tarbiya dafa mel ni kuy rañaan soo tarbiya ñu jox la askaari tarbiya yi lépp loo doon def dañ la koy bàyyiloo dugal la ci beneen xaal kon dangaa mel ni aadama ci wéetaay asamaan su njëkk yonentu yàlla muhammad mi ngi fa fekk aadama bi yàlla bindee aadama moom rek moo fi njëkk a nekk kon biñ la bàyyiloo lépp jàpp loola sa kurus xaal boobu nga nekk yaa ngi toll ci maqaama aadama dangaa mel ni ku wéet ci maqaama moom asamaani ñaareel yonent yàlla fekk fa kan mu fekk fa yusuf alayhi salaam yusuf mooy taar boo commencé wérdu say salaatul fatiha ba sa xaal soppeeku yow amee nga xaalu yonent yàlla yusufu soo commencé dundu tarbiya bi di ko yëg amee nga maqaama isa ak yaxya waxtu woo xamee ne yaa ngi commencé di xalaat yàlla nu mel naan dafa nekk ci kaw asamaan ak paa bu sol caaya la ñun ñëpp jaar nañ ci yaa ngi commencé dese ne yàlla yaa ngi amee maqaama idrisa ki njëkk a bind waxtu woo xamee ne yaa ngi ñëw ci muqaddam bi pour mu tarbiya la pour mu jasbu la yaa ngi amee maslaha ak yonent yàlla Haarun waxtu wuñ la jasboo nag pour nga xare ak sa bakkan bi baray ko àgg ci péeb yàlla bi yaa ngi amee maqaama Muusa alayhi salaam boo àggee ci yàlla ba wéetal yàlla ci kenn ci jëmmam ji ak meloom yi àgg nga ci maqaama Ibrahima alayhi salaam
loolu moo tax Baay radiyallahu anhu moom ku jàpp ci moom daf lay rañaani góori yàlla yi mooy xam-xami munaasabaat da ngay rañaan waaye boo delsee daf lay wàcce ci yonent yàlla Muhammad ñi tarbiya yépp bu ñu amee fanaaw ba pare dañuy wàccaat ci yonent bi parce que moom bi mu ñëwee foofu la wàcc waaye li gën a neex mooy mu ne bi ma ñëwee ka anni baridu sirri dama mel ni postab mbóot Baay bi muy dem soxlay jaami yàlla yépp la yóbbuwaale Baay moo baax peledeel ñu ci yàlla ne yàlla jaami liñ bëgg mooy xam la xam sa jëmm ji xam sa tur yi xam sa melo yi yàlla jox ko lépp ñi bëgg nguur ñi feebar bëgg a faju lépp lu jaam bëgg rek Baay mu ne bi may dem yóbbaale naa ko yàlla jox ma ci solution ma indiwaale ko mu ne bi ma ñëwee ka anni baridu suri dama mel ni postab mbóot lil kulli ñi al ñépp nag xaasifan may aji sànni damaa ñëw nekk di postab mbóot ku nekk Baay amee na sa lettre boo xam ne benn loo bëggoon a wax yàlla Baay waxal na la ko yàlla waaye sa réponse bi itam Baay indiwaaleel na la ko kon boo ñëwee ci poste boobu soo ko soxlaa jël sa mbóot bi nan ngay def Baay mu ne bi ma ñëwee dama mel ni postab mbóot bi waxti hubuuti ci waxtu yu may wàcc misla waxti uruji comme bi may dem noonu laa mel mooy bi may dem damaa yóbbuwaale soxlay jaami yàlla yi bi ma ñëwee itam damaa indi solution ci soxlaay jaami yàlla yooyu mbóot yooyu nag soo ko buggee jël Baay mu ne talaqaahu minni kullu ruuxin mujarradin mbóot yooyu dana ko jël si ci man bépp ruuxu boo xam ne dafa raflewu mooy ruuxu goo xam ne du am kañaan du am kiiraay du am gistal du am dara day sell boo ñëwee Baay mu ne mbóot moomu dana la ko jox te loolu la wax moon mag ñi wa qariban taati faydatul xatmi hayyi u faydu baa ngi ñëw na ngeen ko préparé ci setal seen xol yi ci leneen ak keneen ñooñu Baay mu ne borom ruux yu sell yooyu nga xam ne safa dafay sell waxtuum seen waxtu wala amru te mbir mi xayru mari ji duur lu ñuy jaxase Baay wax na ne fal amru waadixun fala iskala faydu bi kenn du ko jaxaseeg dara lépp lu ci bokkut Baay xam na ne bokk ci même bokk ci boole parce que wal amru xayru mari ji lépp lu ci war a bokk itam Baay xam ne ne boole bokk na ci même bokk ci génne kon wal amru xayru mari ji te demul lu may wax na ne fal amru waadixun fala iskala demul lu may wax na ñim yar na leen li newoon ci man yëpp def naa ko ci yéen ku bëgg a mucc dana jàpp ci yéen Baay mu ne nag wa zalika li ma am nii yëpp nag min xubbil habibi maa ngi ko amee ci bëgg gi ma bëgg soppe bi muy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te sama soppe boobu mooy Muhammad habibin soppe la boo xam ne xabal ihsaana mayee na teraanga mayee na lu rafet qabla bahiji njëkk ak taar kooku mooy yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lépp lu Cheikh Ibrahima am rek Baay nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko may moo tax woy waa ngi noonu ñi ngi ñaan yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci barke Seydi Ahmad Tijaani lépp luñ fi wax ànd ak ne luñ gàttal la ndax bayti bu nekk ma eggali xasida bi aywa bismillah Baay mu ne radiyallahu anhu fa man yataallaq képp koo xam ne aju na bil amini ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mahabbatan ci cofeel képp ku aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci cofeel yanal dana am kulla ma yahwa lépp lum sopp waaye bi chammi ari ji waaye ci xencu sama xet képp ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga aj sa xol ci bëgg yonent bi lépp loo bëgg rek da nga ko am waaye nag ci xencu xet ak Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu loolu mooy fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya ku bëgg a jokkoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faaw nga ñëw ci man Baay mu ne nag mahabbatuhu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xuuti yi mooy sama lekk moom laay lekk wax na feneen ne tazakkartu man huwa lil wara kullihim xuutu wa hum xajarun wal mustafa al qarmul yaakut xuutu maa ngi fàttaliku ki nga xam ne mbindeef yépp lekk la pour ñoom
waaye mbindeef yëpp sax ay xeer lañ waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy urus mahabbatuhu quuti bëgg yonent bi mooy sama lekk wa unsi mooy sama wéttal wa nusrati mooy sama ndimbal wa dir'i mooy sama mbubu koŋ allazi bi nga xam ne yabqaa day des bi duni furuji ci lu dul benn xotteeku yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko mooy sama lekk mooy sama wéttal mooy sama ndimbal waaye mooy sama mbubu koŋ mooy mbub mi may sol bu may xare te mbub moomu du xotteeku mukk moo tax wax na ne hadimtu alladi qad assasu wa innani bi siril muqafa la yuhaddu binaayi yonentu boobu nag muhammadu mooy muhammad abdullahi mooy jaama bi yàlla waaye sayyidu xalqihi mooy sangi mboolem mbinde fi jaami yàlla la bu nekkee ci péeb yàlla ba ndax yàlla daf koy jox sang la bu nekkee ak ñun ndax ku am moo la jox te ki la jox mooy sa sang bihi ci yonentu boobu tahtadi la gindeeku al arba u arabi qabla zanuji njëkk làkkat yi képp ku gindeeku rek yaa ngi gindeekoo ci yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayhi yàlla nekk ci moom salaatullahi jullig yàlla suma salaamu topp salmalam waaye yaa ngi dégg yu xasilu boo xam ne dana raxas alxataa samay njuumte bilmaa i ci ndox wa thaluji ak glace sama njuumte yi te bàyyi du juum mukk waaye ñii ànd ak moom ñooy juum bu boobaa nag layaloon na leen ne leen yaa ngi dégg zallat li baadin minhum al aqdaamu fal tasmihan lahum fa fiika haamu waaye ay njuumti taalibeem yàlla na ko yonent bi raxas ci ndox bu ànd ak glace alayhi yàlla na nekk ci moom maal aali ànd ak ñoñam alkiraam yeey way tedd wa sahbihi ak sahabaam ya salaatun julli wa taslimun gu ànd ak sëlmal edaade buruji kem lemi yaa ngi dégg ngune yi asamaan yi ñi ngi ñaan lépp lu ci baax yàlla na dem ci misaanu Cheikh Ibrahima radiallahu anhu xasida bi sëriñ bi préparé woon nañ ko baytu bu nekk rek utal nañ ko lay ngir fonk buñ fonk sa bés ngir fonk buñ fonk sa mbir ndax yow cofaloo kenn yëfam képp ku xewle da nga teew ci moom kem ni nga war a teewee doo ci yem da nga yëkkati sa alal def ci doo ci yem da nga jël say nit def loo leen loolu yëpp nag ngir bëgg Cheikh Ibrahima radiallahu anhu la loolu moo tax ñu ngi lay wax ne bayti bu ne utaloon nañ ko lay yii ci bayti yi lañ ko bëggoon a firee yii ci alquran ak sunna waaye ma al asaf li diqil waxti moo tax ñu defee ko nii sëriñ bi ñu ngi seede ne nit ku baax nga nit ku oyof nga nit ku bëgg Cheikh Ibrahima la xam nañ ne lii ngay def utuloo ci benn cër ci bakkan lépp rek yaa ngi ko def ngir liggéeyal Cheikh Ibrahim waaye ngir tasaare faydu bi lépp lu ci waay dégg itam lu koy gaañ ngir moom dafa am keneen kum faral ak lum faral maa ngi koy baalu man ki ma faral daf maa neex rek muy Cheikh Ibrahim loolu rek la su may wax ci baay itam du ma gisal mbaax keneen gisaluma mbaax keneen ginnaaw Cheikh Ibrahim gisaluma mat keneen ginnaaw Cheikh Ibrahim xol bi bëggul keneen bëggumaa gisal keneen ak mat ku dul baay te baay bu ma koy wax alaaji Ibrahima Niass laay wax alaaji Ibrahima Niass biñ koy suul fii baay daf ne mam Male daf ne suuf a ngi fen rek ngeen di ko dimbale suul bi ngeen di suul suuf mu ne suuf a ngi fen rek ngeen di ko dimbale kooku xamoon na kan mooy Cheikh Ibrahima kon ñun lii ñu nekkee mag ñi yàgg nañ ko wax xoolal ñuy suul baay dama gut sax mam Male ne suuf a ngi fen ngeen di ko dimbale ñun foofu lañ nekk ñun fi sëriñ Aliou ne woon fa lañ ne fi Maam Ibra Fall nekkoon foofu lañ ne ak képp ku ñu déggal gisaluñ bàyyi dend ci kanamu bàyyi gisuñ ca kenn feesul suñ bët maarifa ku yàlla bind feesul suñ bët ummahaati kenn bëgguñ koo dégg yàlla buñ ko dégg ñun li bàyyi indi doy nañu li bàyyi indi moo ñu doy parce que xam nañ ne tey jaase sharia jaase xaqiiqa buñ ko doon utiliser danañ dagg loxol ay ootekat yu bari ndax ku bëgg a wax ci yonent bi bayti bàyyi ngay jël ku bëgg a wax ci Cheikh Tidiane bayti bàyyi ngay jël ñi ngi sàcc te as-saariqu wa saariqa faqta'u aydiyahuma loolu moo tax xam giñ xam ne Baay wax na lépp moo tax ñu em ci Baay
moo tax kenn mënta wax lu xumb ba impressionné ñu ndax li ñu gën a xumbal mooy Baay tekkam gi mooy li ximbu ci ñun mënoo dal ba sa dal gi yéem ñu dal ak Baay gi mooy li dal ci ñun mënoo efficace ba sa efficace gi yéem ñu efficace su Baay ji fees na suñu bopp te Alaaji Ibrahima Niass lañu wax mënoo formé ba li nga formé gën a kawee ci ñun li Baay formé loolu moo tax loo def itam éemuñu parce que sëñ Aliou ndeysaan maa Ibra Fall ñooñu ñiñ defar loolu moo tax fii xadara bi ak ñiñ àndal ñun kenn feesul suñ bët kenn mënta garaaw itam ba war ñu lu tax ñu kii sa dégg-dégg boo indi ñun biñ amee moo gën a garaaw sa bos dégg-dégg laa wax man Moussa Soxna boo indi man ma indi ñett yu bokkut ak sa bos te duma wax sa bos mës naa di régler ba sëriñ nga baal ma mës naa di régler nuuhin ulul azmi ma ne yonent yàlla nuux maqaamaam mooy mucc li tax ñu tànn ulul azmi parce que nuuhin maqaamaam mucc la ñu ne ma ne ki la muccal il faut mu xaritoo la moo tax Ibrahima moo ci topp nit ki bu la muccalee il faut ñu xaritoo la moo tax ginnaaw nuux Ibrahima ki la xaritoo faw mu wax ak yow Moussa ñëw ki wax ak yow foo ngeen dund li ngeen wax Isa soog a ñëw bu ngeen ko dundee mu mat Muhammad ñëw ma wax ko am ku ma ne yow da ngay déglu diw sàngam ma ne ko juum nga lii bàyyee ko doxal Abdourahman Boy seetal bi ma waxee lii kooku ne ma yaa ngi déglu diw ma ne ko lii bàyyi moo ko doxal Abdourahman Boy lii biñ koy wax diw moomu tarbiyewut sax diw moom mi ngi inkar bàyyi te Abdourahman Boy bi ko bàyyi di doxal pitti moo ñëw sab ko leetar mu dégg picc mi wax ko alif mu ñëw bàyyi ñëw ci bàyyi ne ko picc sab na ma mu ne ko lum la sab mu ne ko picc mi nee na alif bàyyi ne ko demal ba mu mat nga ñëw déglu leen li may wax pour ngeen xam bàyyi mooy kan mu ñëwaat sab ko laam sab ko xadam dellu sab ko miim sab ko dellu mu ñëw wax ko bàyyi fekk ko mu toog ak ay naar mu jug ne ko indil nga ma sama taalibe loo xam ne kenn musuma koo indil kay ma xamal la ci lu kenn xamul lëngu ko mu ñëw ba ci bayal bi bàyyi na ko toogal mu toog bàyyi di bind li mu koy waxal seyru boobu yépp bàyyi bindal ko Abdourahman Boy mu ne benn yoon la ma ko waxal laajaatuma ko ci dara ma ne ko parce que xut bu mooy def ci yow ñun liñ dox foofu la ne xadaraat ya ci biir pays yàlla bi am na fu yàlla dëkk am na nu mu fa tudd am na siru pays ba pays yonantu noonu pays Cheikh Tidiane noonu pays bàyyi noonu diggante pays bu nekk am na baxaru bu fa ne ulul azmi yi xam na nu am na nuñ koy doxee ñun sayru yi moo ñu deex seen sayru yi bëgguñ ko bëgguñ seen bos bii ci bàyyi la jóge lii ma wax foofu la jóge mag ñi dañ doon xam di noppi yéen ngeen nekk ay xale yu sob di xam di wax loolu moo foog ngeen loolu moo tax ngeen foog ne mag ñi xamuñ dara dama ne sell bii tëb ci biir gétt gi meew moom nàmp ba tax muy kii yëkk wi moom la nàmp te mi ngi ne teg booyi faydu bi laa wax ñooy sell yi mag ñi ñooy yëkk yi allahumma salli ala sayyidina